abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. waaye soo leen bëggee dégg-dëgg mooy président mooy jàppaate képp ku wax leneen da ngay tappale fi président mooy jàppaate ndax ñun suñu dossier ñun ñëpp le procureur s'est autosaisi ñun kenn plaintuñu tooñ ñu kenn procureur moo autosaisiru woo dig leen demee ngeen wool ma diw ngeen jàppal ma ko ngeen laajal ma ko question nangam ak nangam ñun suñu audition sax da ngay toog et loolu c'est déplorable officier bu lay auditionné poser la question nga répondre mun la may ma mu jug génn woote ñu wax ko yenn question mu ñëwaat dolli ay question nga répondre at mu génnaat rendre compte pour dire que ñun policier bi sax auditionné nañu je ne sais pas qui entre ndax le ministre directement mooy joxe questions yi parce que les questions wax dëgg yàlla tey na xel wala c'est le commissaire wala c'est le procureur kan la doon woo parce que day génn woote ñëw changé waat formulaire question bi wala mu yokkal la question bu bees nga ree xam li nga xam rek répondre parce que ragaluñu defuñu dara lu yoon tere wax dëgg yàlla ba ñu war ñu mën a jàpp donc procureur mooy jàppaate te procureur bu la jàppee bu la bëggee bàyyi dalay bàyyi na procureur c'est responsabilité ministre de la justice la nekk moo yor tutelam bu ko nee jàppal ma diw da koy jàpp bu ko nee bàyyil ma diw day bàyyi foofu la gars yi toll fii y a aucun deal waxi tappale kese la gars yi def ñun nous étions à Cap Manuel maag Jomaay chaque jour ñoo doon toog chaque jour que Dieu fait là bu ñu yeewoo ndékki dañuy toog commencé wax ci dëkk bi di wax ci dëkk bi di wax ci régime bi di wax ci Macky di wax ci lépp ba guddi donc dilé wuñu signé wuñu dañoo toog ñu fekk yu nañu am ngeen liberté provisoire génn leen man naru moon sax génn dañ ma forcé ne ma noo génnal parce que sinon dafay ñaaw parce que ku bañ a génn prison ñam sañ nañu woo ay takk der ñëw génne la par force loolu war ñu ko def kilifa di ko toroxal mais j'étais pas d'accord pour génn parce que man génn pourquoi war naa génn bu yàgg ñu bañ ma génnee ils doivent assumer seen acte donc ñun on n'a pas traité on n'a pas négocié amuñu temps boobu ak Macky Sall donc nii la demee ñu bàyyi ñu sans aucune raison ñun nag jëlañ décision attaquer cette détention illégale là parce que détention illégale la on va l'attaquer au niveau de la Chambre africaine des droits de l'homme on l'attaque au niveau de la CEDEAO on va l'attaquer au niveau de Genève le procureur si boobu on va l'attaquer partout si àdduna bi ndax li muy def du yoon c'est quelqu'un qui doit veiller à faire respecter la loi il ne doit pas violer la loi am ci moom et malheureusement on a placé le parquet sous un régime d'irresponsabilité maanaam lu mu mënti def moo tey dal da ko ci fekk et lii c'est pas normal ñun dañoo gëm ne suñu justice bii dafa feebar les magistrats se conçoivent comme ay demi-dieux wala ay dieux sax un magistrat mooy lan c'est un fonctionnaire u état Sénégal la bi xam ne état Sénégal moo ko jàngal di ko fay chaque weer il doit être soumis à la loi mu ne président moo gën a garaaw magistrat xanaa te président sax on a créé une juridiction mu wax la HCJ bi xam ne war na mën a atte les délits wala les crimes yu président def moo ko les ministres léegi pourquoi magistrat am koy war ko atte quand magistrat sait que lii du dëgg mu sosal la magistrat bu ñëw taxaw xool la ne kii kat fekk nañ si moom 2 kilos yamba téele moo kaso ba muy wax ni yóbbu la mandat de dépôt gisul 2 kilos yamba yooyu mu dugal xale bi kaso xale bi toog fa 4 ans ñu génnee xale bi yóbbu ko jugement bañ ko jugé ñu ne yamba sax amul woon waaye léegi policier bi tapé PV ne man jàpp naa 2 kilos yamba te joxewul 2 yamba mais il est responsable kii il a fait du faux et dafa fen kooku yoon dafa dal ci kawam procureur bi la jàpp yóbbu la mandat de dépôt 4 ans yooyu yoon dafa dal ci kawam dañoo gëm ni Sénégal bi ñu bëgg tabax c'est un Sénégal bi nga xam ne tout le monde sera responsable devant la loi est faite pour tout le monde amul kenn ku nga xam ne la loi dafa nekk ci suuf ngay def lu neex comme li am Sénégal te lii dund bi ñu ko dund moo tax ñu xam ko liggéey la bi nga xam fas yéene ko def incha allah te njort nañ ni Sénégal bi ñu war a tabax ji ci ay weer yu néew Sénégal boobu dina bàyyi xel cette magistrature là bi nga xam ne wax dëgg yàlla jafe-jafe la ñun on voit sax un conseil supérieur bi nga xam ne mais de magistrat kese c'est une corporation bi nga xam ne à part pourtant la justice dooy magistrat kese la justice greffier yi sañu bokk avocat yi sañu bokk huissier justice yi sañu bokk commissaire priseur et cetera donc ñun on attend benn conseil supérieur de la justice bi nga xam ne acteur justice bi yëpp ñoo fay tase magistrat yi moomuñu dëkk bi il faut tamit mu leer moomuñu dëkk bi donc mun ñu def lu leen neex ko ne dara ba leen ci fekk donc ci noonu lañ ma bàyyee ma génn am lu ma metti nag xam ne quand des personnes ont la possibilité de toog seen ay bureau di faux avec la liberté des gens man ci 2 ans yi passé li ma nekk ci biti 2 ans 4 mois la def ci biti maanaam j'ai fait 18 mois de détention ci 2 ans yi passé dara warlu ko lu may bëgg ma bloquer dans un agenda politique bu ma taxawal première arrestation bi dama doon préparer pour dem législative
avril 2022 ñu jàpp dugal ma si kaso bi pour diffamation ci quelqu'un bi nga xam ne nee na dama ko diffamé moom dafa maa saaga muy Jibril Waar daa taxaw tere la ma su ma la jàppee naa la def ñu ñuy def jigéen wax gënu koo ñaaw ci ki nga xam ne c'est un représentant du peuple il m'a insulté en direct man porté ma ko plainte parce que jàppeewu ma ko nawle man c'est que justice bi laa gëm ni du ñu jox raison ñun justice bi daf fi nekkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi moo tax gisuma lu tax may porté plainte même plainte yi may waajal contre le chef de l'État du Sénégal du ma ko def Sénégal parce que Sénégal xam naa ne je n'aurai aucune chance devant cet état là donc Djibril War nañu ma tëjee tere ma bokk législative bi ma muñ ko ma toog 1 mois di wax waxu parti politique muy RV mais ñun kat wax dëgg yàlla dañoo gëm ne l'islam mooy suñu solution ndax diine ñëwul kese pour jox ñu julli ak woor ak natt azaka ak dem màkk y a un projet de société bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko andi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk un chef d'état bi nga xam ne il a œuvré jëlee un pays d'une barbarie extrême à un niveau de civilisation bi nga xam ne ñun dañoo gëm ni on doit s'inspirer de ça pour mën a defar Sénégal encore que Sénégal 95% lañ ay jullit lañu comme que dem ay taalibe yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañu la moo tax ñu mën a beddi jàngale yoon ci Yàlla Muhammad ci li ñu war a yore Sénégal lii ma la débat de fond bi xam moom laa posé ma ne d'ailleurs gis naa ni France il y a des partis islamiques UDMF est un parti islamique en France France bi nga xam ne moo ñu jox laïcité ñun France bi nga xam ne moo ñu jox république ak nangam ak nangam l'Union des démocrates musulmans de France ki koy jiite le président c'est un ami ñun ñu ngi taxaw temps di liggéey ci comment créer une fédération mondiale des partis islamiques ñu ngi ciy dox bu baax a baax donc en Belgique mais le parti islam est là-bas ñoom baax li sànq suba laa ngi wax ak moom donc il y a des partis islamiques dans ces pays-là il y a des partis chrétiens dans ces pays-là ndax ñoom c'est l'église moo tabax Europe moo tax des partis démocrates chrétiens pullulent dans toute l'Europe parce que mun ñu ignorer jàngale yoon ci Yàlla Insa pour defar dëkk bi nga xam ne njabootam ñoo fa ëpp man dama gëm ni parti chrétien bu amoon Sénégal mu milité fa ndax mu ma gënal parti socialiste ak parti libéral ndax Insa Ibn Mariam yonent Yàlla la valeurs yi mu andi je me reconnais ci valeurs yooyu donc ñun le débat qu'on pose mooy ce Sénégal-là est composé de 100% de croyants musulmans et chrétiens on ne peut pas ignorer les réponses apportées par Insa Ibn Mariam et Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dans la construction de ce pays lii mooy débat de fond bu ñu wax lii c'est pas un délit bu ñu bëggee répondre dañu répondre par des arguments mais pas par des emprisonnements parce que mënuñu téye loolu mënuñu téye donc ñu génneewaat ma janvier ma def déclaration de fin février ne damay def sama candidature à l'élection présidentielle parce que il était question d'aller déjà à poser le débat autour de la gouvernance de l'islam dans ce pays-là lii moo ñu yóbbu ñu élection présidentielle bëggoon déjà présent ci échiquier politique bi muy benn mais ñaar poser un débat bi xam ne ñu ngi koy censurer muy le débat des valeurs parce que ñu bëri koy fàtte di wax ci ko économie kese mais dañoo fàtte valeur poser le débat de la gouvernance le débat de l'éthique le débat ñu war a yoree penc mi ci wàllu l'islam lii la ñu bëggoon def Sénégal ma prévoiroon ne gars yi en avril incha allah début avril bu président defee discours ba pare naa def sama tournée nationale pour mën a structurer waale une bonne fois notre parti préparer les parrainages ci après discours la ma Macky jàppaat yóbbuwaat ma kaso parce que il voulait pas que je participe ci élection yi man Macky bu fekkoon sax ma bàyyi ma dem bokk ba yor yëpp déposé spolié naa xam ne Macky kon daf ma Macky may na ma chance sax comme ñeneen ñi mais man je n'ai pas été chanceux dañ maa jàpp tere ma def tournée malgré cela on a essayé sama gars yi ils ont essayé malgré les maigres moyens malgré beaucoup de choses jël naa fiche c'était la fiche 206 dem nañu uti parrainage ci biir Sénégal on a eu des parrainages on a eu des milliers de parrainages man su may xool le stock sax ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon joxe parrainage ëppale naa parrainage yi nga xam ne dem nañu déposer conseil constitutionnel mais nag sincèrement ñun nous voulons sérieux man mënu ma d'accord toog aw ma 30 000 parrains ba pare ma jël dossier dama ko yóbbu conseil constitutionnel pour mën a faire genre loolu c'est pas sérieux c'est pas respectueux et c'est pas honnête nous ne sommes pas dans ça moo tax ñun on n'a pas déposé de dossier pourtant Dieu sait que suñu neexoon am ay parrainage ndax ay nit approché nañu dañu leen soo bëggee ñu joxe ay parrain parce que yéen da ngeen war a bokk yéen valeurs yi ngeen di wax yéen débat bi da ngeen si war a bokk mais ba tey par principe loolu on l'a refusé parce que man mënuma d'accord ku jóg di parrainer Modou Diop ne Modou Diop laa bëgg mu bokk ci présidentielle Modou Diop war ma jox parrain yooyu ma koy jël di ko déposer man pour man loolu sàcc la loolu c'est pas sérieux c'est pas honnête pour man loolu wor la damaa wor sax kooku nga xam ne ba muy signé lu Cheikh Oumar Diagne mais Modou la signé j'ai pas accepté le parrainage je me suis résigné à savoir que suñu offre sénégalais yi comprendre guñ ko et que on a du temps parce que tamit une révolution ne se fait pas en 2 jours il faut du temps il faut nit yi xam la ñuy wax ñoom ils vont se le réclamer incha allah
ñoom ñoo koy doxal seen bopp lii moo tax après bokkuñ ci élection yi waaye nag ñàkk am candidature taxul ñu bañ a bokk ci élection ci biir loolu on a eu le temps d'observer le débat public de voir les candidatures objectivement ñu toog di gëstu di xool gaañ yi mais loolu moom wax dëgg yàlla bëgg naa ko wax fii mu nekk lu leer du mbiru copinage du mbiru farfarloo ndax Pastef am na candidature yoo xam ne bu ko présenté woon ne man diw mooy nekk sama candidat soo baa ñun dañuy mujjee nër du ñu faral waa Pastef ndax ñun nag du ñu geenu kenn ñun par principe la ñuy jëfee le candidat Bassirou Diomaye Faye damay am occasion sax mën a andi ay seede ci moom ndax nit bi nga xam ne lu mat 10 mois yi na nekkandoo yéenay ndékkandoo yéenay yendoondoo yéenay julleendoo yéenay waxtaan chaque jour matin et soir kooku wax dëgg yàlla am na loo xam ci moom am na tamit loo gis ci moom voilà un homme très équilibré maanaam man gëm naa ne Sénégal dina am chance trop bu amee président bu tudd Bassirou Diomaye Faye nit gënu ko jub c'est une personne structurée une personne d'une rare intelligence wax dëgg yàlla une personne bi nga xam ne qui a des idées claires xam na fan la Sénégal war dem il est conscient des enjeux nit la bi nga xam ne wax dëgg yàlla naw naa ko ci fréquentation bu ndaw mu ko fréquenté un homme pieux un homme très pieux ku bàyyi xel diineem un homme très responsable wax dëgg yàlla su ma waree toog di expliquer les qualités yu nekk si Bassirou Diomaye gëm naa ne man kon du ma fi jóge tellement que c'est un homme pétri de valeur un homme wax dëgg yàlla il me manque des mots pour mën a joxe dëgg-dëgg kan mooy joxe xam naa ne Sénégal nag xamuñu ko liggéeykat dëgg la man chaque jour mu ngi ci ay projet ci ay xalaat ci seen programme ñoom programme Pastef Cheikh xool ma nangam comment tu trouves nangam di la jàpp naa bu ñu ko defoon nangam mooy gën dafa am qualité bi nga xam ne qualité bu am solo si leadership mu nit ki nga xam ne malgré xam-xamam xeebul xam-xamu keneen dina nangu déglu la dina nangu jël sa avis te dina nangu jël incorporé ko loolu je l'ai vu en Diomaye loolu depuis 2011 gisuma ko woon ci Macky moo tax Macky ne m'a jamais charmé xamoon naa ni kii du déglu kenn xel bi xelu baadoola la baadoola fa am nu muy doxee baadoola nawul kenn te nangulul kenn donc très tôt xam naa waa ji fu mu nar a dem ak fu mu nar a yóbbu réew mi mais Diomaye est à l'opposé de Macky Sall situation am nag wax dëgg yàlla lu ma mettit la lu may mettitu la ndax ba léegi mu ngi ci kaso ba pour avoir fait un post Facebook bi nga xam ne post boobu ku lire sax ñu la waa ji depuis 10 mois et quelques mu ngi ci kaso ba war ngaa ree ndax post bi déjà su waroon nekk délit sax c'est un flagrant délit parce que lu bind lu ne weng la lañ ciy enquête y a pas d'instruction à faire tu as écrit di nga tooñ mu ngi nii ci post bi li lay jël yóbbu la flagrant délit atte la bu jaree teg ay daan teg lay daan mais quand on t'amène en instruction on a une volonté de t'isoler une volonté d'essayer de te casser may leeral nag Macky di ko wax ne ko sérieusement da ngaa juum ndax ñi nga jàpp majoritairement wala boog sax totalement ñoom ñëpp ils sont incassables man dama gis gars yi di dugg di gën a dëgër ba may nekk cap y avait beaucoup de jeunes de Pastef yoo xam ne ñoom ñëpp dénominateur commun ils n'ont rien fait seen bopp koñ nga toog yor sa bracelet Pastef nga la yow Pastef nga ñu ne waaw ñu jàpp la yóbbu kaso yow da ngay manifester nga non manifester man maa ngi doog a wàcc dama doon liggéey ñu la waxoo dëgg da ngay manifester jàpp yóbbu kaso tous ces jeunes là am na si ñoo xam ne bokkuñoo sax Pastef kaso la ñu bokkee Pastef kaso dañu ne comme que ñoo boole ci Pastef toroxal ñu andi ñu fi ñu sax léegi ni ñuy def ba bokk yaa ne da ngay jënd carte ñu ne ñun bokk nañu jënd carte jënd bracelet donc Macky erreur bu réel def avec ces rafles là qu'il a fait man rafle yi nag xamoon naa depuis le début que monnaie d'échange la bëgg a def le stock de prisonniers bu mu yor ñun on est conscient de ça moo tax depuis les prisons gars yi ils sont pas du tout d'accord gars yi tappale yi gars yi di wax si biir yëpp nekkuñ ci gars yi génn nag toog kaso la ñuy yemale loolu foog Macky xam ko li mu def nii erreur la na génnee ñëpp maa ngi gis ni am na ñu génn mais vraiment c'est dafa insignifiant par rapport ñu nekk ci kaso bi ñu tooñ leen toroxal leen gàddu seen àq téyeen ci kaso bi donc ñu ngi koy